mbokku internet yu IYAT TV nuyu nañ leen ziar leen ñëwaatee ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di def di ci ànd ak Serigne Modou Astou Mbacké ci jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy jàngat li nga xam ne moom mooy actualité yi xew ci réew mi tey nag ñu bëgg a remonter tuuti dem ci discours bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax waaye dinañ ñëw ba tey ci li nga xam ne mooy xew ci Assemblée nationale li nga xam ne daal lépp actualité la ñu war ci waxtaan war ci am xalaatu sëñ Modou Astou dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci biir waxtaan bi bisimilah sëñ Modou. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Fall ñu ngi lay nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci seen bi di IYAT TV ci biir réew mi ak bitim réew di ñaanal ñëpp jàmm incha allah. jërëjëf Serigne Modou dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom moo première ci li ñu bëgg a waxtaane li ñu ci bëgg a jiital mooy discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko fan yi jàll jëme ko ci li nga xam ne moom mooy réew mi ak tamit taxawaay bi nga xam ne moom la patriote yi war a am jamono yi waaye pexe yi nga xam ne moom la Macky Sall jël ba ko teg ci kawam liñ ci njëkk ñëw nag mooy réew mi Ousmane Sonko dégg nañ ko mu wax ne jamono yi pexe yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy pexe jëmale ko ci moom waaye muy complot boo xam ne dafa jóge ci dialogue bi nga xam ne jaaroon na fi buñ demee ba Ousmane Sonko wax ne Macky Sall mi ngi gën a foncé wu di dem ci lu mel noonu waaye tamit li nga xam ne moom la jàpp ne moo mën a sauver pexe yi Macky Sall yooyu pour mu bañ a am mooy taxawaayu sénégalais yi taxawaayu patriotes yi ndaka nga gisee loolu nga xam ne wax na ko. waaw loolu moom man ni ma ko gisee keroog bi affaire yi jàllee boo seetloo. waaw ma Macky Sall dafay déclaration. dama ni am ngeen gagné ngeen 3% ci li ngeen doon xeex. mooy fexe ngeen ba ne Macky Sall du bokk Macky Sall du bokk ci nag assumé ngeen seen responsabilité ba Macky Sall wutee na ko nu ne. jërul ma koy répété waay wutee na ko nu ne mooy ba élection présidentielle yi jàllee. wala avant muy ñëw infiltré na mboolem candidat yi nga xam ne jàpp nañu ay menaces lañ ci moom. bàyyi ay quelques candidats complot ak benn candidat muy Idriss Seck. bi mu weesoo mu fexe ba réew mi daanaka politicien amatu fi ku dul Ousmane Sonko. mu jël Ousmane Sonko moo fi politicien seul boo xam ne moo taxaw daal di dëgg ak opposition ak Macky Sall boo dee xool fii ku dul opposant Ousmane Sonko ba 1960 ba tey boo daan opposé ak président bi fi nekk daa nga opposé tey bu ëllëgee nga négocier. te moom benn bis boo xam ne mas na koo xëy négocier amul ku ma ko mën a wax fii. waaw dem na ba sax parfois day dem ci yenn situation yoo xam ne da ngay gis nit ñi di ko tuumaal. waaye fekk moom moo dem ba yëg na ñu mu àndal bëgguñ négocier. parce que ay nit boo ànd ak ñoom ñu dem ba mu jaral leen ñu tëdd di dee dem ba mu jaral leen ñuy dem ci prison dem ba mu jaral leen ñuy saisir seen i alal dem ba mu jaral leen ñuy daane seen i kër dem ba mu jaral leen et cetera nit ñi boo toll ak ñoom fii yow dara war a toll assumer say responsabilité ci lépp. parce que loolu fii Sénégal mel na moom rek moo ko fi am. amul Sénégal ba mu dee Sénégal ba tey kenn nit koo xam ne sénégalais nga maanaam dooley état mas laa bëgg jël si nit ñi taxaw ne loolu du am. ba nit ñi ne loolu du am lu nekk fekk nañ ci taxul loolu mën a am. loolu nag bi ko Macky Sall dafay di début à la fin mënul sotti benn pexe rek la gisoon mooy moom il faut mu rassembler opposition yi. ñi Ousmane Sonko faloon comme ay député ay Khalifa Sall ak Barthélémy Dias xam nga ne tey bu ñu demee bay doon ay député ci situation yi Sénégal nekk. ba fekkoon na ci situation yooyu ñoom mënuñu fal ay député. parce que Sénégal moom kuy waxal yàlla xam nga ni képp kuy ànd ak Ousmane Sonko yaa ngi ànd ak ñoom. képp koo xam ne war nga ko ginnaaw itam pare nañ ci yow. te loolu boo xoolee Idriss Seck aussi la même chose. voilà ak ñu bari ci ñoom ñoo xam ne ba ci maire bu Tëngéej bee ñoo xam ne ñu bari ca local yi dañoo gagné woon seeni local bi ñu demee ci législatif yi ñu daal di bàyyi Yewwi Askan Wi bàyyi Ousmane Sonko par exemple waxoon naa la ko ñoom ba jaaree seen yoonu bopp kan ci ñoom moo gagné amu ci ñoom ñëpp dañoo perte kon demee ni population yi ñoom ànd nañoo ku ànd ak moom waaye wan nañ ginnaaw kooku wan gannaaw parce que opposition wala opposant bu leer nañ boo xam ne yow li nga nekk jugoo ci daayoo ci moytuwoo ci wutoo ci dara loo xam ne lu tolloo maanaam luy dabu sa bànneex wala sa bakkan mais nag moom lañ xam fii Sénégal ak li mu ci affronté loolu lépp léegi nag sénégalais dama leen waxoon ne ren am na loo xam ni maanaam yéen a koy déggee ci ay waxam ndax fi mu ne kat moom moo dégg sañ wax moom Ousmane Sonko am na joo xam ne moom rek moo ko mën a wax ci mim réew te dara lu ko ci fekk waaye lañ jàppee Birame Souleye Diop jàppee ko Bassirou Diomaye Faye jàppee ko Cheikh Omar Diagne jàppee ko ñoom ñu nekk ci prison bi ñëpp ko ci ne la nga wax Ousmane Sonko wax na lu ko double lu ko gën a graaw ba pare assumé na man maa ko wax du dëgg te dara fekk ko ci parce que dara du ko ci fekk mooy yéen population bi yéen lañ ragal yéen population boobu bii nag waxam ji
dafa jóg ngir bëgg leen a motiver leen mooy ngeen bu leen jàpp ne Macky Sall bokkul rek avec combat bi jeex na déedéet damaa yàgg wax ne seen combat ak Macky Sall moom mi ngi seen ginnaaw mi ngi seen ginnaaw mooy Macky Sall moom yër na xool xam na ko wóor na ko ne population sénégalaise moom amul fu mu leen di jaar nga doon ab président de la République amul fu mu leen di jaar nga tegal leen fi ngi itam loolu moom mënul nekk mu def li ñuy wax réconciliation la système maanaam tabaxaat système bi ñi mu jàppoon ne tey bu leen dajalee lu mel ne Khalifa Sall Barthélémy Dias ak lenn ci waaw ñi nga xam ne xam nga ñoom jàpp ne ñoom ñoo contrôler Dakar waaw te problème yi am li ci ëpp Dakar lay amee te bu xewee Dakar ñoom ñoo ci am ay problème comprendre nga aussi mu xalaat ci coow lu njëkk la ne maanaam lu mel ne ay ministre am ñoom dañoo wax ne mbëri làmb yi xam nga am na ñu ko waxoon ci ñoom ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom opposition bi doon utiliser ngir ëmët bi demee nii mu demee bi situation bi jub see mu récupérer opposant bi récupérer waan mbëri làmb yi nga xam ne mu éviter na mbooleem loo xam ne ci misaal amaan na ba problème amaatee mën naa am da demee nam demee woon mooy jël na gars yi ñi nga xam ne ñoo di politiciens politiquement jël seen bagage politique yaakaar na loolu yi yaa di tuddee ko benn ab dialogue def ko la 30 xam nga la 30 la ko jëkk a def ba mu mujj mu ne le 31 la ko yóbbu léegi le 31 le premier moo si topp le premier te la ñuy joxe verdict bi comprendre nga léegi def na teen politiciens yi àndoon ak Ousmane Sonko téyaale seen bâche kon bu ko attee daal di koy daan coow dootu jib léegi nag ñi nga xam ne ñoo daan jibal coow ñoom lañ daan utiliser ngir ñoom ñooy boromi doole ñoom ñoo mën a jëflanteeg takk der yi et cetera muy mbër yi mu récupéré waat leen boo dem leader boo dem ñi nga xam ne ay lutteurs lañ yu mag ñu bari ci ñoom defe naa mu ne nii 90% yi récupéré woon na leen ci cité ca jamono boobee kon jàpp na ne bu doxalee dialogue bala 31 ay journalistes am jàppale ko lenn ci ay chefs religieux am jàppale ko aussi lenn ci ay communicateurs traditionnels jàppale ko wa ci presse bi nga xam ne mooy presse traditionnelle bi jàppale ko soo boobaa jàpp na ne bu coow lu jugaatee koñ bee police yi maîtrise situation bi kenn ko ne dellu sa kër mu teg li mu bëgg a teg su boobaa Karim Wade da koy bàyyi mu dem su boobaa day bàyyi Khalifa Sall mu dem waaye su boobaa day demaale moom Ousmane Sonko moom perte na bu perte nag ñoom nañuy def mooy dégg nga ñoom nañuy def mooy dañuy daal di tëgg seen benn système Macky Sall daal di génnaat doon président de la République loolu moo nekkoon seen i pexe heureusement nag bi ñu daal di récupérer lii lépp ba jàpp na ñoo ci nekk daal di def seen wér atte bi daal di wéy daal daane seen atte ñu gis la amoon ca 21 mars ba mu jàpp ne Khalifa Sall ko dooleel la amoon ca 21 mars ba mu jàpp ne mbëri ko dooleel la amoon ca 21 mars ba mu jàpp ne maanaam population Dakar ñoo doolaloon Sonko loolu lu raw amaat ba amaat ci maanaam territoire national bépp ak international mu xam ne nag lii nii maanaam mënatu la ne lu ñu tabax système ñoom mënuñu ànd dem ci élection rawatina moom Macky Sall comprendre nga léegi nag mu changé li ñuy wax méthode de guerre mooy changé bëgg a changé loi yi bëgg a wut ab candidat boo xam ne day mooy doon ab candidat am te du wane ab candidat am la sàkk benn candidat boo xam ne da koy néewale doole benn bokk yaakaar loolu dina ko def dina ko def candidat boo xam ne da koy néewale doole benn bokk yaakaar loolu dina ko def léegi nag ci situation yi ci la Macky Sall nag gimmi xippi xool xam ne sénégalais yi ñoom du Khalifa Sall moo leen di contrôler du Barthélémy Dias moo leen di contrôler du ay mbër ñoo leen di contrôler du ay journalistes ñoo leen di contrôler kenn contrôler wu leen ku dul Ousmane Sonko ak seen bopp c'est parce que ñii ñoo leen di contrôler nag léegi am na problème gag na soo ko nag li mu leen bëgg a wax leeral leen ko mooy li fi jaar lépp ba Macky Sall amul li mu bëgg yéen la yéen la waaw mais pourtant mi ngi wax ci biir wax maa ngi ñëw xam nga Sonko la fa bëgg a xam le ne man sama bokk ci yéen la dépendre waaw te yéen xam ngeen ne ci population bi la ci biir kii bi sax nee na desul ci Macky Sall ci askan bi déedéet voilà bu desoon ci Macky Sall léegi ni si moom mi ngi ci pression bi bu desoon ci Macky Sall léegi ni si Macky Sall yéen présidentiel Macky Sall population bi yéen a ko tey dem présidentiel yéen a ko tey am 3e mandat parce que boobu bépp plan boo xam ne jàpp na est-ce que xam nga ni ma la ko définir Sëñ Fallou plan bépp boo xam ne jàpp na ne bu ko tegee génn ji rek teg na ko te musu cee te mënu cee génn léegi nag mu des benn lu ñu ne ci suñ kanam mooy Ousmane Sonko war a doon candidat kooku nañu gëm ne nit ñi ne Macky Sall doo doon candidat yow mënoo koo doon noonu lañ mën a doon Ousmane Sonko noonu lañ mën a fexe ñun ba mu doon candidat mën nañ ko mën naa nekk léegi nag pour mu nekk faaw ñu am ay taxawaay yi faaw kenn ku ne def ci sam xel ne taxawaay bii tax Ousmane Sonko dem ci élection yow yaa ko war a porter yow waaw yaa ko war a porter gis nga reculer ci wala dellu ci ginnaaw wala li ñuy wax découragé ci loolu képp ku ko def na la wóor ne di nga layoo ak ñafaatu da nga layoo ak ñafaatu xam nga tax ngay layoo ak ñoom da lañ war a def lépp def nañ ko ñi laago it lañ war a def lépp def nañ ko ñi dem ci prison it lañ war a def lépp def nañ ko ña am la ñuy wax ay blessures lañ war a def lépp def nañ ko mu des ñeneen ñi fi nekk waaw mu des ñeneen ñi fi nekk la ci def nag ni ma la ko waxee ku dul Ousmane Sonko saw làmmiñ mënu caa jaar léegi nag mu desaat leneen mooy wax na ni maa ngi ñëw may am benn question foofu rek mu desaat leneen mooy keroog nee na yéen daal da ngeen di toog li fi daal bu Ousmane Sonko ba mu dem prison ndax loolu rek moom mooy l'essentiel bu Ousmane Sonko
loolu kon dèjà bëgg na moom jógee fee mu nekk. effectivement te loolu boo demee ci nitu yàlla yi da leen di dal Xaadimu Rasuulullaah bi mu nekk ci géej gi baa xam nga ne dem na ba yàgg mu bëgg a ñibbisi waaw oui boo demee ci àlaa inna ni usni minal waasihil haqq waaw dégg nga da nga ca fekk muy wax di ñaan bëgg a ñibbisi yoo xam ne na mën a dëkk bi waaw boo demee bu jë ila àlaa inna ni usni ala xayri mu daxami wala astaki lil xalqi min faqd anhumi ma nga tey junjulu mel noonu ngir bëgg a ñibbisi waaye nee na yasir rujuwaani salatu karam naa li tuubaa wax mi nii waxi nii achal wara wal tutib lii sama iskaana waaw maa bëgg nga jàppandalal sama ñibbi te tuubaa wax mi nii waxi nii nag ma aar nag ma musal achal wara ay bindee fi wal tutib lii sama iskaana saa su ma fa dëkkee waxtu ne maa am tey bakkan maa am benn jafe-jafe salatu ju wax ilaa xaw mi sahadatana wala tak fi naa yow ma jam xi mi daana nag ma ñu defal sama ñibbi sama xew nit ñu doon ma doon ci ñoom ak texe c'est-à-dire mooy nit ñi parfois buñu nekk ci yenn situation yenn barab yi dañuy dem ba dañuy maar ci nekk waay maanaam dafa maar ci lii dafa maar ci nekk gi mu nekk biir këram mënut a dem fenn moo tax mu ne ndax da ngeen di toog di xool ni man daal benn problème képp laay am mu doon seen problème su ma amul problème biiru doon seen problème mooy ndax damay wéy dina ci résidence surveillée garde à vue bi ngeen jàpp ne man bu fekkee man déw ma prison rek amu benn problème te premier problème am mooy dem ci présidentielle te daa war a dem ci présidentielle léegi na nit ñi bu ñu toogee nii ah ci biir loolu mi ngi ciy wax ne ci barricade boobu ñu ko barricade ci bànneexu Macky Sall daal ci bëgg-bëggu Macky Sall te waral na li nga xam ne war na koo liggéey ca mairie bu Ziguinchor ay collaborateur am dañuy obligé sax jël avion ñëw ba egsi très bien mu signé ñu jëlaat avion dellu moo tax ma ne da cay maar xam nga maire bu Ziguinchor ñor na ma lool xam nga mais li ma ñor dëgg-dëgg mooy présidentielle yi moo dama bëgg mu dem ca palais ba mais tamit maa ngi ñëw mairie bi tamit dañ ko élire tamit dañ ko fal mairie ba c'est très important xam nga mairie ba am na importance waaw mais actuellement nii mairie bi bu ko Ousmane Sonko développé woon ba mu àgg ci xaaya comprendre te Sénégal mel nii mu mel li ñuy doyee Ousmane Sonko amaguñ ko xam nga ci luñ ko soxlaa maanaam mu développé sunu réew ba mel ni réew yëpp ñun loolu lañu soxla wuñu leneen loolu nag pour ñu am ko faaw ñun ñu am taxawaay pour mu dem présidentiel mooy li mu wax léegi nag Macky Sall moom ci ban fan la taxaw ak ci ban droit ak lan moo ko may moom mu barricade kër Ousmane Sonko ñu lu dul mu jaar ci justice pour nga xam ne moom li ñuy wax naan justice Macky Sall boo dégg xam da nga xam ne moom justice gëmu ci dara loi gëmu ci dara moom nee na du dem parce que loi sax tëriwu ko waaye du dem kon lu ko tee dem justice kon du loi maanaam Macky Sall li muy def li muy bàyyi ci loi rek la ko war a teg léegi kii amul benn justice bu teg mandat li ñuy wax mandat d'arrêt déedéet mandat d'amener déedéet comme ni ñu ko def barricade bi résidence surveillée amul benn justice bu ko décrété nañ ko def résidence surveillée kooku bu gëmoon loi dana def lee ñoom loi taxu leen a jóg gëmuñ loi ci li leen neex la ñuy dox léegi nag sénégalais yi ba tey gis naa ne niveau bi dafa des niveau yi dafa des de xeex bi dafa des lool est-ce que dégg nañ bu baax fii fi Sonko di waxee non dégg nañ parce que Ousmane Sonko li mu wax moom leer na Ousmane Sonko xam nga fi ne mënatu la wax lu mu waxutoon mënatu la wax ju bees lépp lu mu wax rek ci discours am bi weesu mi ngi wax su ma laajee lu tax est-ce que bu ma laajee est-ce que dégg nañ Ousmane Sonko bu baax fi muy waxee mooy buñ ko gisee ci li mu wax mu ne mbirum candidature am yaa ngi wax léegi naan candidature dañu war a am taxawaayam mais buñ déggee Ousmane Sonko moom dafa wax ne candidature bi ndax Ousmane Sonko dina bokkam déet conseil constitutionnel moo koy wax te janvier la koy wax janvier février moo ci topp muy élection kon déjà léegi day wax ne kon taxawaay bi dafa war a am avant janvier day wax ne bu ngeen toogee waaw ba ñu invalider candidature bi ba pare yéen waaw ngeen door a bëgg a jóg lan lay jëriñati loolu la bëgg a wax est-ce que comprendre ne lay diggante bo pour nit ñi ndax comprendre ñi muy waxal dégg nañ lu mel voilà man de pourtant nit ñi dégguñu ko de xam nga nit ñi ñoom leen rek la ñuy bañ daa mel mooy bu Ousmane Sonko dem prison te loolu lu ndaw la ci li ngeen bëgg Ousmane Sonko demul prison nekk fee mu nekk nee nekk fa ba ilaa yawmil xiyaamati lan lay jëriñ Sénégalais la taxoon ngeen du dem prison defe naa ne bëgg mu dem palais tax parce que ku nekk palais mënoo dem président xam nga candidat Ousmane Sonko moom nekkul ci cour conseil constitutionnel comme ni candidat Karim Wade ak Khalifa Sall ñoom ci loxol Macky Sall la nekk xam nga te wax na ko moom waaw nee na ñëw leen Barthélémy confirmé na moom ci Macky Sall la nekk ci loxol Macky Sall la nekk nee na Ousmane Sonko ñëw dialogué wala du dem candidat wala du dem présidentiel waxul loolu moom Barthélémy waaw wax na loolu n'est-ce pas Khalifa Sall moom nee na moom dialogue bi moom na bokk rek kon dèjà kon ñoom seen candidature ci loxol kan la nekk Macky Sall léegi candidature Ousmane Sonko comme ni gars yi seen candidature nekk ci loxol Macky Sall noonu la candidature Ousmane Sonko nekk ci loxol population yi noonu rek mooy wax ci est-ce que nekkul yamuñu comme ñee rek parce que tamit Macky Sall moom xam nga Macky Sall mooy décidé du may Ousmane Sonko bu ko sarax bu ko yërëm bu ko dimbale lu Ousmane Sonko am ci ndimbal population bi la
bu Ousmane Sonko waxee ne am na lu ñuy waajal ba wax ne magistrature bi nga xam ne changé nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko atte woon ci atte yi weesu ñoom ñëpp ñu ci bari defal nañ leen promotion. loolu bu ko Ousmane Sonko waxee. waaw nit ñi war nañ koo dégg. ndax ñu war koo dégg. waaw avant ñu koy atte ci Adji Sarr ba ñu changé magistrature yi. waaw la wax ne am na lu ñuy waajal. waaw ndax changé nañ seen i magistrature indi nañ seen booy teg indi nañ nang ma ki nang waxutoon loolu. waxoon na ko na ma ko waxee woon ndax demewul noonu. léegi nag ñoom jeexal nañ phase boobu ñu ngi bi deuxième phase. moo tax population bi moo tax population ma lay wax na leen. ñoom dañoo def mbir mi jeex na. mbir mi jeex na lañ yaakaar parce que Sonko du dem kaso jeexul de. mais ay parce que li tax jeexul mooy ñoom ñoo war a jóg xam ne lii nii jëmmi Sonko mii actuellement pour mu doon président. dafa am lu bari lu mu laaj. dafa am lu bari lu mu laaj. waaw. ci biir changement magistrature bi bu Ousmane est-ce que tamit amul loo xam ne lu ci mel ni atte yi nga xam ne atte nañ ko te mu mën ci def ay cour de cassation mën cee am te ñu changé ka fa nekkoon tribunal grande instance ñu jël ki nga xam ne moom moo ko atte woon ci dossier Adji Sarr ba yóbbu foofa mel ni daal koo xam ne dañ na atte nañ la lii waaye fa ngay boolee jee dañuy jël ñi la atte woon ñu teg leen fa léegi ci ñoom ngay demaat. waaw mooy waykatu arab bi di wax naan yaa ahdala naasa illa fi muhamalati fii kal xisaam wa antal xasu wal xakam. mu ne yow mi gën a maadu ci nit ñi yor atte bi yor maadu gi atte ba doxal ah. ne noonu am naa problème te yow mi ma war a atte yow laa amal problème bu atte jotee kooku nu muy def. c'est-à-dire mooy gis nga Ousmane Sonko bu Sénégalais yi jàpp ne ah. waaw jëmmi Macky Sall la amal problème xam nga ku mu amal problème système bi la amal problème système bi nag boo ko doon lim comme moom na ko limee woon yaa ngi koy fàttaliku. waaw noonu la tëddee. li ñuy wax ma ay multinationaux ay lobby li ñuy wax ay journalistes li ñuy wax ay chefs religieux li ñuy wax et cetera. ñi amul ku ci jàkkaarloo wutam. man maa la wax lii man. waaw ku ci jàkkaarloo Ousmane Sonko. ah oui parce que li ñu bëgg a andi bu dikkee du sens du arrangé lii mën a limal mais mën na arrangé Sénégal. effectivement. te wolof te xam nga wolof wax joo am na xam ne ba ko wolof waxee rek nga xam ne wolof yi ñu bëri ay naafeq lañ. bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër. lu ñëpp yem sëñ Fallou. waaw wax dëgg yàlla ñëpp waruñu jaayam. effectivement séddale bi yàlla kay la nit mën ta waaye yàlla moom wóor na ko ne ñu ànd bay ab tool ba mu ñor seetloo ci digg bi la ci santaane. yàlla wóor na ko ne ñi bokk commerce ba gañoo jëm téeméer te ci digg bi la ci santaane. léegi nag cër yëm yor moom du ko séddale loolu lañ wax waaye bu ñëpp yemee am njëriñ seen cër kay point d'égalité justice ñëpp la yemale. léegi bu ne social aussi ñëpp la yemale. bu ngeen taxawee ni da ngeen bu ñu jàppee Ousmane Sonko alors que man maa ngi ci kaso bu waxee loolu est-ce que bëggul tamit nit ñi dem génne ko ci fan. kay loolu dégg ko di ma la wax. dafa maar ci tëj gën ko tëj. waaw moom bu ne maanaam yéen fekk ma prison da ngeen def ne amu benn problème. ndax man ci lii laay wéy mooy maar na bëgg naa génn mais population yi ñoom. xam nga population yi ñoom jàpp na ne Sonko mi ngi ci jàmm mais Sonko moom nekkul ci jàmm ku ko weddi problème bee mu am ko nga tëju ci sa nekk seet. wax na aussi ne kii di Ismaïla Madior Fall ak Antoine Diome ak ñi leen di jàppale ñi ngi seet proxandol yu ñu jaar ngir génne turam ci liste électorale. ndax bari na atte yoo xam ne dañuy wax ne Khalifa Sall Karim Wade ñoom nekkuñu woon ci. nga Macky Sall maanaam am na yoon yi ko def loolu am wala ko am fay. wala ko jëm fenn tey gis nga ministre Antoine Diome. ak ministre boobu ñuy wax Ismaïla Madior Fall. maanaam bu ñu amoon fu ne yeneen ministre yi. maanaam du nekk poste yi ñàkk fu laa tax dañ leen di digal ñuy def ñoom. waaye gis nga bu ñu amoon fu laak fay dañ yenn ministre yi am nañ ministre Macky Sall ñi mu leen teg foofu de. ministre am na ci ñooñ ñi mu leen teg foofu. yow da ngaa jàpp bu leen fa tegoon duñ ko def li ñii di def nii ñu ko gëmee ni toppee ko nii lu leen sant ñu def ko. fu mu leen ko commandé ñu jëm fa. xalaatuñ ko am nañu xalaatu ko am na poste stratégie yoo xam doo fa teg ku maanaam ku bëgg dara. doo fa teg ku gëm dara doo fa teg ku maanaam ku jëm fenn man maa la wax lii. waaw oui ñu mel noonu façon nit yooyu dafa mën a teg exploité leen. mais enlevé boobu ñu bëgg a enlevé tur Ousmane Sonko dindi ko ci liste électorale jàpp na loolu nañ ko def ñoom xam nga lu ñuy def xam nga ci loolu mu nekk moom Antoine moom ñoom ñaar soowee seen bopp ci lañ nekk soowee seen bopp ci lañ nekk gis nga ñoom ñi ngi liggéey boo xam ne sax ñi ngi liggéey boo xam ne soowee seen bopp leen tax a jóg ci naka soowee seen bopp mooy li ñu nekkee ñoom xam nañu bu Sonko dikkee dana ko lijjanti ñu bëgg a fexe ba bu Sonko ñëw waaye loolu lépp ci population bi lay dellu man maa la ko wax population bi rek ci lay dellu so population bi amee fulla ak fayda rek ñu taxaw am jàmm waaw population bi nag nit ñi taxawee mooy Antoine Diome mel na Antoine képp la yaa ngi dégg waaw du mooy koo xam ne mooy doon as gor ñëpp doon ab jàmm du mooy koo xam ne mooy doon buur ñoo ñu doon ay dagam Macky Sall mi kilifaam lañ ko bañal sàkkaa moom
su ngeen ko bañ a rek am jàmm. mais Antoine Diome du moom kese de dafa yor ma la bëggee leer ma la bëggee leeral mooy am na ci loolu mën na koy def ngir soowee boppam gis nga affaire fi mu toll nii kenn ku ne ci soowee sa bopp nga nekk parce que ki leen di jox ay directive muy Macky Sall nee na leen bokkutuma xam nga ne bokkutuma googu mu leen wax du leen tàggu leen bi mu koy wax xam nga ci loolu du leen tàggu bu Ousmane Sonko waxee ne li nga xam ne parce que bu leen tàggoon waaw kenn ku ne da nga dafay manœuvre te Macky Sall signal boobu teel na ko joxe nee na man su ma nee wii waaw kan daal manifestation yi ci dëkk bi su ma nee non ñi ànd ak man dootuñu liggéey tellement ni non jooju mu wax nag waaw moo waral kenn ku ne di seet noo sowe sa kenn sowe sa bopp Macky Sall bi muy nekk ci yàlla nangu si diisoo kenn moom booba liggéey sowe boppam la bëggoon ndax bëggul booba mu déclaré ne man bokkutuma wax leen ko ñoom ñuy def ay pexe ngir ma bokk te su boobaa du baax ci moom ndax su boobaa kenn mënu wotee daanu te xam na ne day daanu moom nu mu sowee boppam ba liggéey taxaw ne man bokkutuma kenn ku ne da nga am sa calendrier bopp waxoon naa la ko gis nga dëkk bu tollee ci yenn situation yii nii kenn ku ne noo def baraw ngay seet noo def baraw nga parce que situation bi weesul mooy noonu sénégalais yi suñu réew mi nee nañ ko nikkitee te Macky Sall xam ne dootuñu leen ko bàyyee xam nañ ko sax ñoom mukk dootuñu leen ko bàyyee li may bëgg a kii léegi Ousmane Sonko bu waxee ci côté boobu ba pare wax ne manifestation waxoon na ko ci déclaration bu lay jàll waxaat ko ci bii ne milice dootoo leen ko gis alkaati buy tiire ci kaw askan dootoo leen ko gis moom Ousmane Sonko dootoo leen ko gis dëgg booy wax ne sax am na milice yoo xam ne daw nañ ba dugg Gambie yi dugg feneen am na ñoo xam ne jokkoo naa moom yo gis nga yooyu waaw maa ngi ko ci ba pare dafa wax ne dafa wax ne ma seetaan waaw information yi muy am waaw bu mu ko waxati fi mu koy jëlee loolu kilifa du ko def waaw parce que boo fàttaliku am na ay militaire yu fi disparaître woon waaw ba tey kenn xamul ci seen mbir dara waaw mooy waaye bi mu ne man ci biir gendarmerie waaw am naa ci ay information wala police ginnaaw bi ma kiyee waaw loolu bu ko defee may na état information ngir mu def investigation waaw kay te yonent bi daa wax ne bu leen jàngal seen doom aw fen c'est-à-dire yow fi ngay maam yow del wax rek di wàcc boo bëggee wax information del wax rek di wàcc waaye bul wut ay marja parce que marja mooy ay delluwaay mooy ay source bu ko joxe source ku wax information bu ko joxe fii laa ko jëlee waaw boo ko waxee da nga indil problème ci ña nga ko jëlee ndax yooyu bu mu ko di def tey loolu day tax ki ko war a wax itam du ko ñemee tey wax ñi ko war a wax du ko ñemee wax ndax am na ci information yi bu ko waxee yaa ngi dégg joxe source bi état bi directement ci ni ñu amee information dañuy xam ne secteur sàngam la secteur boobu bu ñu fa demee immédiatement dañuy trouver moo tax bu mu leen joxati source nay wax noonu rek wàcc léegi nag bu waxee ne nag du ngeen fa gisati police buy tiire gendarme buy tiire wala milice lu leer la wax grâce à Juan Branco waaw oui parce que nga CPI gii waaw CPI mooy loo xam ni malgré ni ma ko waxee woon tribunal la boo xam ne tribunal africain la africain yi lañ ciy àtte xam nga mi la wax parce que tribunal africain yi nag ñoo respecté wut seen justice ñooy manipuler seen justice déedéet ñaa ko jël seen justice yeneen ñoo deful seen liggéey waaw kay seen justice parce que dañ leen di manipuler ñu ci bari seen justice ñoo deful seen liggéey waaw loolooy wax ji ñoo deful seen liggéey même France si am nañu deful seen liggéey attention ñu dem cour pénal international attention même France si defuñ seen liggéey parce que Sarkozy crime bi mu def ca Libye atte wuñ ko est-ce que porte plainte nañ mais loolu ajul porte plainte parce que ñoom si CPI dañuy jékki-jékki daal di dugg ci mel ni mbir moo xam ne plainte du ci am bi ñuy dugg ci Laurent Gbagbo plainte am na ca amul bi ñuy dugg ci Saïf al-Islam plainte am na fa amul te ñu ngi nii waxuñ ci Barack Obama malgré États-Unis ñoom bokkuñ ci kii bi bokkuñ ci CPI mais France ci lañ bokk ay membre lañ lan moo tax ñoom si suruñ état bu France pour récupérer ko waaw loolu malgré ay caaxaan la waaye ñun africains yi moom dañuy wax ne atte leen wala ñu atte leen mbir wala ñu atte leen ba pare itam bi mu weesoo maanaam Jimmy Juan Branco dafa am ay preuve yoo xam ne preuve yëpp palpable la te fi àdduna caaxaan yi bari na lool ray nit ci lu dul dara bari na lool yaa ngi dégg waaye lu ne fàng moom yow da nga ci am benn problème procureur de la République du Sénégal lancé na ko mandat d'arrêt international comme que moom Juan Branco voilà bu ma reeloo waay yaa ngi sawal loolu de lu sérieux la ci ñoom nag bu ma reeloo waay itam nag lu sérieux la ci ñoom bu ma reeloo lu fa ci comme sérieux ci état bi nga xam ne ñoom ñoo jël seen décision ngir lancer ke loolu moom parce que jàpp nañ loolu moom bu ñu waxtaanee dañuy jël suñu temps da leen a waxal loo xam ne dañuy jël suñu temps rek décrédibiliser non loolu dañuy jël suñu temps rek xam nga loolu lan la bëgg suñu maas gu waaye dégg yi ñu mel ni man toog di ci jël waxtaan daal xam nga lu ñu bëgg information jóg na Juan Branco jóg na mi ngi déposé comprendre nga pour ay plainte di leen attaqué ñoom dañoo jël la ñuy wax position riposte waaw xam nga wax riposte ci lañ nekk maanaam Juan Branco aw na fee ngir plainte ñoom itam ñu ne day plainte comme day plainte nga jéem a yóbbu ci yoon ñun itam nañ ko daaj ab plainte képp waaye du répondre tous Juan Branco gi mi ngi France gii
bu dee dañ koo dóor mandat d'arrêt international nañ wax ak état France si France parce que mandat d'arrêt adduna bi ñëpp ñoo ko signé yaakaar naa 1978 suma jumut lu légal la ci adduna bi kuñ dégg mandat d'arrêt lañ laa war a jàpp mu jeex tàkk. ci biir li xewoon ci manifestant ak ni ñu daan gis ñu ko daan def yenn manifestant yi ay buñ ne manifestation sax ngay dégg ñu naan boo fa demee buñ la fa reyee yaa perte ak yooyu noonu tey Ousmane Sonko wax ne alerte ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi wala ñi nga xam ne ñoom ñooy jot ay ordre ne leen après 2024 tribunal spécial dinañ ko taxawal boo xam ne pour ñoom lañ ciy topp amul damaa jotoon ordre wala dañ ma ko joxoon sañu ma woon a bañ ak yooyu noonu yëpp moo tax moom la mu bu doon ki ñu war a jox réew mi waaw ku jëlagut am réew waaw ñi nga xam ne tey boo jëloon réew mi ñoo war a doon sa sécurité bu ëllëgee nga ne leen li ngeen def daañu leen ko topp kon xam nga ne kooku xëccul ngir boppam waaw kon nga xam ne kooku tey ji Macky Sall bi muy wut ak Abdoulaye Wade amu ci ku ma sa tëkk policiers yi ne su ma dikkee naa leen teg ci yoon parce que gis nga France boo gisee ñu def manifestation territoire national française gépp te gisoo ci mort mooy lu mel noonu dafa am ku fa ray nit am ko problème gis nga policier bi ni mu rayee xale bi xam nga dèjà waa ji da doon daw mu fetal ko comprendre waaw léegi li tax nga xam mooy ba man xatala naas faka annama xatala naasa jami'an loolu France ñoom dañ ko dégg mais ñun dañ ay jurit mais ñoom dañuy chrétien tey dégg ñoom dañ wala ñoo xam ne ay noo ko dañuy daal ay nit ñu ko dégg rek naa ko waxee noonu waaw dégg nga ñu dégg alxuraan ci ko jëfe mooy ñoom bi naayel faatoo kenn ku ne da ngaa jàpp ne yow lañ rey dégg nga comme kenn ku ne yow lañ rey nag maanaam ñu ne c'est parce que man kenn du ma rey ma toog di seetaan moo tax ñoom ñëpp bokku génn ñun nag Sénégal ñun bi ñuy reyee ñun dañoo jàpp ne kañ rey lañu rey waaye keneen déewul parce que nit ñi dañoo am ay relation comme ku fi dee yaa perte kay loolu la ñuy wax loolu dañuy wax rek fii ku fi dee perto ñu fi dee kenn ci perte xam nga ñan ñoo perte ñoom ñi naan ku fi dee yaa perte ñoom ñoo perte ñoom ñi defee ne maanaam beru ànd ak état mu lay jox ngay dund ngay xas saw askan non am na ñu koy wax te politique guñ nag ñoom am na ñu koy wax te politique guñ àndu ñoo ko danga naan déedéet taxawal sëñ Fallou déedéet nit bul jàpp ne maanaam ñoo xam ne ay neutre lañ ñoo xam seen yoon nekku ci neutre amut jëmmi neutre moo amul ku sa yoon nekku ci politique faroo fii faroo fee tamit loolu foo ko loolu daa masam loolu mun tam neutre amut xam nga lu am maandu te maandu yombul xam nga maandu te gis nga fi ne nii nit ki mën ngaa maandu lool farak Ousmane Sonko parce que mbir xam nga ba far jeex xam nga lu ci gën mooy farak ko maandu maanaam gis nga saa soo xamee ne fekk nga lu dul dëgg ak ay caaxaan déedéet dëgg ak lu dul dëgg nga yemale ko loolu neutre la pourtant Sénégal loolu la ñuy tuddee neutre ma jox la ci benn misaal waaw dafa am bés jamono booba sëriñ bu ndaw laa woon nii rek daan solo noo xam ne ma saa sol damay sol daal di mocassin xam nga daal di mocassin yu noir yi fi xewoon dama ko daan sol bu ko solee bu benn bis may génn ma xaw a tilim ma ñoo ñu defar ay dàll ma daje ñoom naan waaw yéen sama dàll du ngeen ma ko defaral waa ji ne ma léegi bii dama la ko defaral neutre waaw neutre waaw ma la koy neutre bu ko defee day rafetaat comprendre waaw ma jox ko daal di defar ba pare daal di may delloo ma ne ko lii mooy neutre ma ne ko waaw ma ne ko yow neutre amut mu ne ma li tax neutre amut ma ne ko léegi ana tilim xam nga fi ne boo doon atti tilim ak set fi ne yow fi ne nii neutre moom set la faral oui waaw wér na de comme jëlee dafa tilim ngay waaw wallahi rabbil kaaba billahi maa ko jëlee nga fa ci ma ne ko fi ne kii neutre de ma ne ko neutre amut mu ne ma lu am ma ne ko gis nga xam nga lu am maanaam set moo gën tilim waaw maanaam nga farak set mu jeex tàkk effectivement loolu rek may wax ci waaw tey yaa ngi woon ci wala boog ñi ngi woon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ñoom la ñuy rey ci manifestant yeeg yooyu noonu tribunal spécial bi ñu war a taxawal noonu tribunal spécial bi ñu war a taxawal yow da yaa ngi dégg boobu jàpp ne lu baax la daal loo xam ne waaw boobu ñu war a taxawal lu war a taxaw la lu baax la waaw dégg nga est-ce que mënuñu ko jàppee fayantoo déedéet du fayan déet Sëñ Fallu rey nit xam nga tegtaliwul na ñoom ñi ñuy àtte ñoom ñoo def li leen dañ leen topp ba xam yow la ak du yow loolu rek la loolu ku ne war na koo bëgg di yaa def ak défaut ku ne war nga koo bëgg dégg nañ ci gis nga mépp mbir mu ñu ne doomu aadama bi yaa ko def waaw dañu ne tuhmatun bilaa bayyina wal bayyinatu alaa man iddaa maanaam tuumaal nit ki ci lu leerut maanaam yow mi ko tuumaal yaa war a day preuve Ousmane Sonko ma dinaa taxawal tribunal spécial soo boobaa moom lii tax ñoom ñu dugg ndungu sin wala tuumaal gi ñu leen tuumaal wér preuve moom moo ko war a wuti moo ko war a indi su wutee ba sonn nag amul ñoom dañuy nekk ñoo xam ne bari un fi tuuma dañuy set wecc ci tuuma ñu leen tuumaal loolu rek la loolu kenn waru ko bañ de gis nga foo fekk ku ñe nañ taxawal tribunal spécial nañ taxawal nangam ak nangam muy bañ am naa fekk la ku deful doo bañ ku samp atte ab defkat mooy bañ ku ko atte
mais bu ñu déggee Ousmane Sonko nee na wax na ko sax ci France 24 moom moo ko waxee noonu ne bu gisee waxoon na ne Macky Sall bu tuubee wala bu jégguloo ci li nga xam ne mi ngi ko koy teg dina ko jéggal waaye nag tuub day fekk boo tuubee doo ca delluwaat ba pare mu ne ultimatum bi mu ko joxoon jeex na Macky Sall li mu koy teg jamono bii na ko leer na ñu ne li ko dese ci dund dina ko dund ba jël li nga xam ne Macky Sall mi ngi ko koy teg dina ko teg wala lu ko raw. xam nga moom boo dégg discours bu dee man ma mujj seetaan. waaw. daf na ñun bu ñu doonee président. waaw. toppante wuñ ndax taluñu ko. waaw. bu dee ñun li nga jëf suñu jëm bopp ñun baal nañ leen. waaw. mooy li Sëñ Tuubaa foofu taxani la daa i turran di wàcc man nafaaxum li xëy di sara dan lastu adfa mais wax na dinañ leen. maa ngi ñëw teg li ñu teg foofu laa jëm fi ma jëm mooy. waaw. maanaam man jéggal naa li ma defoon waaye li ñu defoon. te Sénégal tax mooy pétrole bi ñu jël jaay ko. waaw. danañ ko delloo si te loolu ku leen koy baal loolu kenn mënu leen koo baal ti zircon yi ñu jël jaay ko loolu kenn mënu leen koo baal. mais bu ne li ñu teg dinañ leen ko teg. non wala lu ko raw daf ni waaw daf ni maanaam Macky Sall. waaw. maanaam duñ ko bàyyi mu ñu teg lu ko neex lu ñu teg danañ ko teg. yaa ngi dégg ba mu xam ne yaram wenn la fépp ay métti. léegi loolu li mu ci jublu mooy. ci jamono bi muy opposé nii. waaw loolu la wax de. loolu la wax ci dernier discours am. lam ñu teg danañ ko teg ba mu xam ne yaram wenn la. duñ toog di ko seetaan mu ñuy teg lu ñu teg danañ ko teg. waaye xam nga Macky Sall moom bu perte pouvoir bu tegeetul moom. ku ñuy jël la rek ne ko ana suñu alal delloo na ko. ana ñi nga àndaloon ana lañ jël delloo ñu ko te loolu mënut a ñàkk loolu day am. ñi deewoon itam. maanaam danañ fexe ba xam lu leen rey dinañ ñu ko wax. bu fekkee ne Macky Sall ku ci set wecc la dem këram ci tëdd na la. waaw bu ci setul itam ñi def ko nañ def ñi setul doon ci mbir yi rek loolu lay wax ji. waaw léegi buñ ñëwee ci li nga xam ne moom moo xew ci fan yi muy li nga xam ne Macky Sall yóbbu na ko ci assemblée nationale ba te Ousmane Sonko alerté woon ci wax ne am na lu ñuy waajal ci assemblée bi ñu gis ay loi yoo xam ne tënk nañ ko yóbbu ko ci assemblée nationale lu ci mel ni 87 bi loi 87 ak L29 bi yoo xam ne bii day viser tas assemblée nationale possibilité bu président am jamono bu nekk mu mën koo tas waaye aussi beneen bi tamit di viser contumace Ousmane Sonko ñu ci bari wax ne buñ ko wootee maanaam dafay gën a yàqal Ousmane Sonko ci bokkam waaye renforcer Ousmane Sonko moom ma ne la li ko yàqal loi yuñ teg loi yaa ngi nii nekkuñ at 2 ans ferme da ngay dem prison waaw ku ñu atte crime prison nga war a xëyee te loolu lépp jàpp ko Ousmane Sonko loi jàpp ko loi bawu ko waaw population bi ñoo koy jàpp ñoo koy wax loolu rek kay wax ci loi dafa wax ne ku ñuy atte par crime prison ngay fanaane ñëw wu ci ku ñuy toppi war nga di dem ku ñuy topp war nga chaque vers ci kaw bu 6 bi décerné ñu jàpp la yóbbu déedéet li ma bëgg a leeral mooy waaw xam nga juge bi ci jamono bii nii dañu ne war naa réagir lu gën a bëri mooy fukki fan ak juróom affaire bi ëppul fukki fan ak juróom kon weesu na loi kon génn nañ loi est-ce que kon bu doon loi la ñuy doxal dana nekk këram ba tey loi nee na woon buñ koy atte ci dossier Adji Sarr parce que maa xam jàll daf ni dañ koy toppee ne maanaam menace de mort dañu koy toppee itam viol parce que lii crime la crime na dañ ne buñ la ci atte prison nga war a xëyee ñëw ci tribunal bi ndax demoon na prison loolu kooku loi jàpp na ko loi jàpp ko lu tee loi jàpp ko nag nit ñeet tee loi jàpp ko kon mbiram du lu ñuy wate ci assemblée ba du lu ñuy def ci constitution du lu ñuy def ci institution mbiram du loolu mbiram population bi la au-delà de Ousmane Sonko loi bi nga xam ne yóbbu nañ ko fa ngir président saa su ma ne saa su ko neexee mu tas assemblée bi waaw dissoudre assemblée moom xam nga li mu bëgg mooy dañoo bëgg ñoom opposition bi nii la PS nii la PDS xam nga lu ñu bëgg ñu dissoudre assemblée bi ñoom loolu lañu bëgg suñ ko dissoudre pourtant li seen i député wax du loolu de déedéet seen i député ñoom xam nga lu ñuy défendre ñoom ndax ñoom bu ñu dissoudre assemblée bi suñuy defaat yeneen élection législative ndax danañ mën a bokk xam nga dégg nga Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di wax ne loolu du ko wate waaw léegi Cheikh Abdou ma jox la benn misaal 3 mois yi bu ci am Macky Sall dissoudre assemblée buy fale ci ban liste lay jaarat xanaa mouvement bi fii nekkal déedéet fan la jaar fan lay jaar mouvement ba nag wala ci ñim jaaroon wala Sénégal ñooñu boobaa du jaar ci ñoom ci ñan la jaaroon ci ñan la jaaroon ci Sonko la jaaroon wàllu yeewi ci yeewi la jaaroon boobaa yeewi dootu tëddee ni kooku xam nga ne tas assemblée bi heure bi arrangé wu ko jëmmi député yi ne ci seen biir ñoom am na ci ñoom du leen arrangé xam nga ma la
loolu mooy problème bi ak itam député yi nga xam ne ñoom ñooy député Ousmane Sonko yi nekk assemblée. waaw muy tar ci ñoom am Guy Marius Sagna lañ bëgg mu jóge fa. waaw. ah ay sëñ Cheikh Thioro lañ bëgg ñu jóge fa ñi nga xam ne ñoom bu ñu taxawee à la barre. waaw wax dëgg gi ministre ya fay ñëw. soo boobaa ñoom ku bokkul ci système bi. dañu laa bëgg a dissoudre tabaxaat beneen système bu mel ni ba fa nekkoon ñuy wéy. xam nga assemblée moom système bi moom wàññi ko na fa lool. waaw parce que ñi ngi dégg dëgg. lañ fa daan def ci ay luubal ñemeetuñ ko. dañ fa daan dugale ay loi kenn du ko ñeme keroog bi ñuy dugal loi consommé mooy lojum yi ñu fi indi te mu am te muy jox ay cancer ak yooyu. xam nga booba kenn yëgu ko parce que booba ci législature bu njëkk ba la. mais législature bi amul benn loi bu fay dugg doo ko yëg. lan moo ko waral mooy ña fa nekk bokk fa te gëmuñ système bi loolu lañ bëgg a raxas. moo tax Khalifa Sall ànd na ci. pourtant ay député am nee nañ duñ ko voté de. ay député am li tax duñ ko voté ñoom Aba Mbaye tax mooy ay député am dañoo sonn ba falu. ñoom Aba Mbaye te Aba Mbaye. ma ne député bi dañoo c'est pas n'importe qui ci taxaw Sénégal dañoo sonn ba falu comprendre nga. waaw intérêt Khalifa Sall daa taxaw intérêt Aba Mbaye taxaw. Aba Mbaye ak poste député am bëgg koo ñàkk te xalaatul di ko ñàkk. yaa ngi dégg. looloo waral Khalifa Sall nag moom daa bu Khalifa toogee président nag mën naa am ministère. kan moo doon président moom Khalifa Sall daa mën a doon président. ci calcul lañ nekk rek. calcul bi mais calcul bi day faussé. waaw. gis nga 30 plus 30. égal 33 lay égal 63 lay doon. yow da ngaa jàpp ne loi bi bu ko Macky Sall yóbboo kon bu fekkee. loi bi ko Macky Sall yóbbu mooy yenn député yi bu fekkee yenn député yi jàpp nga ne seeni intérêt la ñuy xool. te pour Macky Sall mën a jàllale il faut mu am 99 députés kon da nga jàpp ne. bu fekkee 99 yi daal député yi nga xam ne ñoom dañoo am seen intérêt bopp. kon mënut a am 99 maa ngi leen di xelal ñi ci seen intérêt bopp. waaw nañ ko défendre nañ lànk bu loi bi jàll. waaw parce que gis nga bu jàllee ba ñoom dootuñ doonate ay député bañ dissoudre leen ñeneen ñu bees la ñuy indi. pour ñu wéyaalaat seen système. tubaab yi day na ñàkk seen poste seen domba tànk képp. moo tax loi boobu bu jàllee yéen a yambare rek. waa taxaw waaye loi la boo xam ne waa taxaw nag sëñ bi xanaa mënuma wax ne ma waa taxaw moom buñ tasee assemblée bu ñu waree defaraat beneen assemblée duñ mënuñoo am député yi ñu fa amee taxaw duñ ko am. gis nga politique Sénégal bi les calculs la jënd taxaw c'est pas n'importe quel parti nag. c'est pas n'importe quel parti c'est pas n'importe quel parti xaaral ma ñëw nit ñi xam la maa ngi ñëw waaw c'est pas n'importe quel parti waaw léegi keroog bi nga xamee ne ñoom fekk nañ Macky Sall bu fekkoon na ñoom am nañ dara lu ñuy posé actuellement gis nga Sénégal politiciens yëpp a perte seen base politique waaw Idrissa Seck perte na ko Khalifa Sall perte na ko Macky Sall perte ko te Sonko leen ko yóbbi Khalifa Sall ñoom ñëpp Khalifa Sall li may ñaan mooy li may ñaan na élection amaat rek mais gagné na moom yi weesu yàlla bàyyi xanaa bu amaatee bu perte waaw déedéet yàlla na fi yàlla déedéet xam nga élection yi ñu gagné kan lañ ko àndaloon du Sonko waaw mais léegi nag Sonko lañ ko nañ àndaloon Sonko lañ ko àndaloon waaw ma jox la ci benn misaal daan na ko gagné maa ngi ñëw Sonko waaw maa ngi ñëw xam nga PDS daan nañ am lu ëpp li ñu amoon du dëgg waaw léegi nag local yi bi ñu demee lu ñu am lu ñu am bi ñu demee local bari lu ñu am bi ñu demee local lu ñu am na lu ñu am de lu ñu am c'est-à-dire mooy conseil national bi fii Touba kan moo ko gagné du Fallou Mbacké du loolu lañ ciy wata ñun ci Yewwi Askan Wi la ko gagné ci la ko gagné waaw waa PDS perte ñu ko booba léegi nag bi nga xamee ne nag ñoom dem nañ ba dikk ci législatif ñu àndaat ak Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko nekk seen biir lan lañ am baax na ci ñoom de dañoo gagné wooy voilà mooy li ma la wax ànd ak moom dem la ñàkk ànd ak moom ñàkk dem la léegi nag ñoom politicien système bii nii boo gisee ñu bëgg cee génn ci langue ak Ousmane Sonko militants yi ñu desee gës néew militants yi bu fekkoon ne maam 1 million militant lañ ñoom 100 personnes lañ ciy war a lañ ciy war a am xam nga duñ bëgg daa di téye 900 000 kii yëpp militants yëpp wala électeurs yëpp téye leen duñ voté xam nga ma la ñu fexe ba maanaam benn 1000 électeurs bi ñu ci am ñu séddoo ko ci seen biir ne gagné nañ loolu lañ bëgg xam nga la waa réew mi waa ñi réew moom seenam réew war a wote sañ a wote te bu ñu wotee gagné ñooñu lañ bëgg a génne ci système bi loolu ñun ñooy taxaw bañ ko te duñ ko nangu am na ñuy wax ne ba tey Macky Sall maa ngi juróom benn fukki at ak juróom ñaar fukki at bëgg a définir politique ay nit ñu am ay 20 ans 30 ans ay 40 ans am na ñuy wax ne tamit lii nga xam ne moom mooy loi bi Macky Sall bëgg a yóbbu bañ demee ci dialogue ba waxtaane wuñ ko fa woon ndax yow bokk nañ ci gëm loolu waxuñ dëgg waxuñ benn dëgg dañuy lay ñu mel Cheikh Bamba Dièye wax na ko xoolal sëñ Fallou vidéo yaa ngi fi Macky Sall gisoo mu wax ci biir waxam yoo xam ne ñoom Khalifa Sall ñi ngi toog mu ne bëgg defaraat assemblée bokk na ci li ñuy waxtaane gisoo fu mu ko waxee suñ paree dinaa la ko wan non loolu moom bare dinaa la ko wan xam na bu loolu dana la arrangé ma wan la ko fii waaw nañ kii rek nañ avancé pour ma wan la ko xuñ dëgg xam nga dama laa waxoon ne la Macky Sall bu na laa kaay dialogue day gas kàmb dugal la ci dala ne woo ci dialogue ba ca biir mu dugal leen ci loo xam ne mënuñ caa ñàkk dugg ci dootu leen arrangé waaye nag arrangé na Khalifa Sall législature bii nii doole ji Sonko am la bëggut
PDS législateur bi doole ji Sonko am lu xam nga ñoom lu ñu bëgg luy Sonkoog lu gëm Sonkoog luy ànd ak Sonkoog ñu génn la ci politique sénégalaise bi waaw mooy li Ousmane Sonko wax sénégalais yi taxaw leen ñii gënuñu ñu moomuñu ñu ba defee na ñoom ñooy wéy dañu contrôler waaw loolu buñ ko nangu nañ ko bañ léegi bu fekkee ne lu ñu waxtaane woon ci dialogue bi la ñu mën koo tuddee kon li gars yi li ñenn ñi naan dialogue ndax mooy Sénégal ndax fa la ñuy définir politique Sénégal li ñenn ñi naan dialogue bu fekkee ne loolu waxtaane woon nañ ko kon dañ koy mën a dugal ci deal boobu kon est-ce que ñoom muy PDS muy taxaw est-ce que duñu ay perdant ci loolu wax rek gis nga Macky parce que bu ñu demee bu ñu tasee ñoom ñu ñàkk seen i député te mënuñoo nekk président tamit loolu parfois élection parfois maam leader politique day dem ba àgg ci mbir moo xam ne bu ci foncé wéy day perte ay intérêt su jàddee intérêt yi ménage ñi ne ci ginnaaw mooy Macky Sall bi mu déclaré candidature ne du bokk maanaam moom déclaré ko ne man du ma bokk loolu moom mooy li koy dimbale mooy jàmmam te mooy yaramu seddamam xam na ko mais ñu ànd ak moom tey defee nu leen neex dégg nga ñooñu loolu arrangé wu leen loolu bu ñu diisoo ak ñoom duñ ko ci bàyyi Abdou Diouf keroog bi muy félicité Abdoulaye Wade ne ko yaa ma gañe bu diisoo nag waa partem du sotti oui parce que dañuy bañ dañuy bañ léegi nag bu boobaa moom su boobaa moom bu taxawoon lànk li da doon bopp bëgg boobu lay xalaat ne mën na ko dal mooy nit attaqué mën naa jógee fu ne ñu dem ba jàpp ko te moom loolu du yéen ko fa mu gaaw déclaré daal ne poset daw ne ci jàmm ba kanam sedd léegi nag en tant que tel ñoom jamono bi Khalifa Sall di d'accord ñu dissoudre assemblée Macky Sall di d'accord ñu dissoudre ko am na ay député Macky Sall yoo xam ne xam nañu bu ñu dissoudre assemblée ñoom dootuñu doonati député kooku du ko arrangé am na ko ànd ak Khalifa Sall ko xam ne bu ñu dissoudre assemblée moom dootu doonati député waaye Khalifa Sall moom du xalaat moom yow en tant que mi ànd ak mu sax doon ak sax ñàkk doon moom ki ànd ak Sonko te doon ko te bëggul mu doon ko moom da ko koy jaral pour bu mu ko doon ngir yow même yow da ngay demaale sax moom yow demal buy indi lambaat tànnaat ñeneen ñi muy indi ñu amaat beneen assemblée boo xam ne dana leen arrangé danañ mën di wéy di doxal système bi ci niñ ko bëggee te coow di jib te Sénégal yi duñu jëg duñu tin loolu la ñuy lijjanti moo tax gis nga keroog ba ñuy wate OCM boobu nga xam ne moom mooy produit chimique yi ñuy defar fii di nit ñi di ko lekk boobu dañ koy wate kan moo koy ci Sénégal léegi ndax fi ne ni lu mën a am la ba actuellement mun tam mais mënuñu ko nangul Macky Sall tamit ci li mu wax ne élection yi dafa bari ndax bi mu fi toogee léegi 11 ans yi mu fi def 11 élection organisé na ko fi. loolu tax nga xam ne Macky Sall xamul démocratie xamul xaalis. waaw dafa gis nga. couple élection yi. waaw dafa xamul démocratie xamul xaalis wala élection législative ak kii. xamul démocratie xamul xaalis. pont ba ñu tabax ca Ndakaaru. waaw ak pont ba ñu tabax ca Foundiougne. waaw ak Ila Touba bii. ak élection yi xaalis ba ñu cee financé ñoo yem. lenn li la du yàq. voté ngir teg nit ñi doxalee suñ politique loolu moo yàq xaalis xam nga lu yàq xaalis. mais vote yu bari yi tamit. vote yi du ci dara gis nga voté ngir taxawal ab assemblée bu lay defaral say loi. voté ngir fal ab maire bu lay doxalal. voté ngir fal sa président bu lay doxalal. voté ngir def ay référendum yooyu dëgëral say loi loolu yàqum xaalis ni xam nga fi yàqum xaalis nekk. mooy nit ku jékki-jékki am milliard xamuñ fu mu ko jëlee loolu bu ñuy lijjanti nañ lijjanti loolu Macky Sall suñuy buy lijjanti élection te lijjanti Farba Ngom mu yor ay 25 milliards lijjanti la mën a lijjanti ay élection nan lañu mën a gëmee ne la yàqum xaalis la mun ta ne France gi est-ce que xam nga ne seen élection locale ak seen élection élu local est-ce que xam nga ne bokkul de bokkul ñaari élection lañ koy def France ñu ëpp ay élection fop élection du yàqum xaalis ñoo ñu ko bëgg gëmal loolu moom moo ko waxee noonu ngir ne moom daf ngir soxlaa tër benn assemblée ren bi loolu tax bëgg ñu ko naxee noonu mais xaalis bi ñu def ci élection xaalis bi ñu def ci pont tabax ko ñoo yem ndax lu ci ne maanaam lu ci ne luy jariñ am réew la luy defar am réew la ñun élection suñu sañoon ñu di ko am waxtu wu ne ak ci waxtu wañ ko datee ne waxtu wi nii lañ ko defee lan moo tax mu xam ne moom élection yi dafa bari léegi lu tee kon moom ba muy dóoral dikk mu dindi élection yi élection législative yàqum xaalis la sëñ Fallou élection locale yàqum xaalis la élection référendum yàqum xaalis la élection présidentielle yàqum xaalis nañu wax leneen ay élection yàqutaf xaalis xam nga lu yàqum xaalis ministre bu am ay milliards tax fu mu ko jëlee loolaay wax ci xam nga lu yàqum xaalis benn autoroute bu war a jar 100 milliards ñu dem jaay ñu ko 300 milliards xam nga lu yàqum xaalis benn stade bu war a jar 60 milliards ñu jaay ñu ko 70 milliards xam nga lu yàqum xaalis mooy benn arène nationale boo xam ne événement yi muy doon nga xam ne ay weer dañ koy waajal événement yi muy doon nga xam ne ay weer dañ koy waajal nga xam nit ñi dañ war a liggéeyee duñ ko liggéeyee tamit déedéet amul élection yu xañ nit ñi ab liggéey amul kenn musuma wax ne élection yi ñëw na nit ñi waroon liggéey te liggéey nekk ci campagne yeeg nekk ci préparation après préparation campagne yi waaw nit yow dalaa mas a tey liggéey yaa ngi liggéey yow parce que yow ab journaliste nga yaa ngi liggéey n'est-ce pas léegi sa chiffre d'affaires du yokk am déet mais am na ñeneen ñu nekkut ay ñeneen ñi liggéeyoon mooy ñi yor ay boutique di jaay ak ñi yor ay di tukki amu ci kenn ko bàyyi place am ñëpp a ngi toog seen place liggéey
koñ bi ka fiy dikk mooy en tant que politicien la dama fiy ñëw du bis bu seen ñu xëy si fi benn bis maanaam campagne bépp benn yoon la fi sa leader di jaar nga tëj sa boutique dem assister ko mu dem nga delluwaat sa liggéey nañ wax leneen élection mosu fee ñëw indil ñu problème économie dara indiw ko lu dul maanaam jalgate gi ñu nekkee ci ay loi waaw jël nit topp ko ne ko doo bokk ci ay élection te dara mënu koo tee bokk te dara mënu koo tee bokk ku légitime ngir bokk ñu bëgg mu éligible ngir bañ a bokk ci yooyu mooy yàqab xaalis nañ ñu wax leneen ci biir ñi nga xam ne ñoom ñooy élection kañ la yàqab xaalis xam nga ñoom dèjà bu ñuy wax jàpp nga ne waa taxawu Sénégal député taxawu Sénégal dinañ def lu leen Khalifa Sall santul comme li ngay wax naan nañ défendre seen i intérêt jàpp nga ne dinañ taxaw Sénégal jàpp nga ne dinañ def lu neexul Khalifa Sall. taxaw Sénégal daal Aba Mbaye ngi noonu yaa ko gisal sa bopp Aba Mbaye. mais est ce que li muy def Khalifa d'accord ci est ce que Khalifa Sall demul ba xam ne ñii Khalifa fii ñu bëgg a dugal baaxul xam nga Khalifa lu mu bëgg. waaw bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi. loolu mooy li mu bëgg. te Khalifa su fekkoon ne Ousmane Sonko intéressé na ko du fi bàyyi Ousmane Sonko di ànd ak Macky Sall. bu fekkee ne moom li mu ne opposant dëgg la ci moom wurta bàyyi Ousmane Sonko dem ci Macky Sall. gis nga bu téye woon fii Ousmane Sonko téye Karim Wade téye fi Ousmane Sonko téye Macky Sall danañu abal ci nam gën a yomb ba ñu organiser suñuy élection nañu ko bëggee. parce que la tax Macky Sall dana wax ci dialogue bëggal delloo si waat seen i candidature 2019 mu doon fexe lu leen suuxal am diggante bi ñu ànd ak Ousmane Sonko doole jëleen Ousmane Sonko roof moo tax ma soxla leen doole jooju nag bu ñu ko wéyaloon danañ am lu gën li ñuy wut te duñ sonni nii ñu ci nar a sonni te duñ jébbaloo nii ñu jébbaloo te duñ nangoo nii ñu nangoo te sa waay féete bu ñu féete woon di def nii sa waay di def waaw danañ am liñ bëgg rek te mbir mi du demee nii man maa la ko wax buñ ñëwee ci li nga xam ne jot na fi jaar gouverneur de Dakar bi mu taxawee ak li nga xam ne bind na ko ci nootam boobu ngir interdit activités yi Pastef yi Ousmane Sonko taxaw wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay samay militant wala yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu sama ndigal lii jàppe na ko provocation ne bu leen ci tombé léegi nañu fexe xool yeneen forme de xeex lu ci mel ne concert casserole bi ak na ngeen sol lu rouge wala ngeen takk bracelet Pastef waaw man daal yooyu noonu naka nga jàngatee loolu nga xam ne ni ma ko jàngatee daal mooy man waaw acte yi muy teg baax na waaw waaye ñun population ñun ñoo xaw a des gannaaw tuuti waaw ñoo ko war a gën a déglu gën ko jox nopp te lu muy santaane kenn ku ne jàpp ne yow yaa ko war a def ba pare kenn ku ne jàpp loolu effectivement suñ ko defee rek mbir mi tàbbi géej waaw lu muy santaane ñun ñoo war a gëm ne kenn ku ne yaa ko war a def parce que kat moom am na xam-xam jàng na yaa ngi dégg possible na ci moom mu dunde lekk lu mu bëgg a lekk naan lu mu bëgg a naan dëkk fu mu war a dëkk kon bu doon boppam yaakaar naa ne gën a si mi ngi ci leneen am déet effectivement voilà kon Sénégal ko tax di wax ginnaaw Sénégal ko tax di wax te ñun ñooy sénégalais nañ ko déglu ko mais loolu mu jot a wax est-ce que da nga ko jàppee que ne maanaam stratégie de communication ci jamono bi ñu toll wala da nga koo jàppee nit koo xam ne ku bëgg jàmm Sall di bañ moom leeral na ne Macky Sall moo tere bagage yi moom moo tere investiture bi waaw la mu leeral ko mooy nee na jëmmi préfet bi waaw xam naa ko xam gouverneur bi waaw xam naa ko xam li mu capable parce que def naa ak moom sama promotionnaire ro ñaari at waaw kon ku ñuy sant defal muy def la kon dèjà Macky Sall ko def loolu nga yow noonu ngay tafsiré wax mi leen alxaqs bil xaqs waaw Macky Sall nag li tax bëggul Pastef def benn yëngu ci biir dëkk bi mooy moom jàpp na ne ba yenn adversaire la am muy Pastef te mooy dëgg nag benn adversaire képp la Macky Sall am ci réew mi muy Pastef amaatul beneen wujju politique ay dealer la am te deal bi du ci perte waaw ku dul Ousmane Sonko mënoo ko tax perte li mu bëgg te moo ko tee tamit présidentiel parce que moo wax li tax sénégalais ne ko doo dem mënoo dem te doo dem te sax dem ba ñun ci dara ba mu xam ne dem gi du sotti mu teg bagage ci suuf waaw léegi nag moom Ousmane Sonko def na point de stress bu am solo parce que ñoom comme aaye nañ ko waaw dégg nga te aaye nañ ko te defu ko la ñuy bañ mooy mu am génn yëngu ci dëkk bi mu indi yëngu gu raw mu indi yëngu gu raw lañ doon bañ lañ doon bañ du su demoon investiture lañ doon bañ ci benn stade képp xam dañ koy tëj ferme tey jii mu far tëgg réew mépp di jax jeex na loolu lañ doon bañ mu far tëgg réew mi yëngu léegi nag li ma bëgg a laaj léegi nag man li ma koy wax mooy lii rek stratégie de communication la wala bëgg jàmm la loolu laa bëgg a xam loolu mu def noonu waaw stratégie de communication la wala bëgg jàmm la loolu laa bëgg a xam stratégie de communication la waaw parce que moom fi mu nekk mënagul a génn waaw mais mu toog d'une part mënul jël yenn responsabilité ci mbir yi bu ñu ne ko toogal bu ñu ne ko yow doo def dara mu daal dem def dara loolu kay mooy bëgg jàmm bu doon ko bëgg jàmm la mooy bu ñu ne ko mënoo def cérémonie d'investiture daan gars yi bàyyi leen dem toog waaye fi nekk wet gii moom sottiwut mu lambaat feneen taal bu tëgg tàkk wet bu nga lañ koy effet Ousmane Sonko moom boobu xam nga ne soxlawul jàmm yi Macky Sall
ndax bu Macky Sall doon may jàmm Sonko du ko am. effectivement léegi bu waxee ne li nga xam ne moom mooy xeex bi du heure bii maanaam. xam nga waxoon naa leen ko fii Macky Sall dafa taxaw Macky Sall dafa taxaw waaw. xam nga waxoon naa leen ne leen bàyyi leen France 24 bi ngeen naan ay vie ak nangam ak nangam. Ousmane Sonko ignoré na leen leen ba leen loolu du dara. effectivement dégg nga waxoon naa leen xeex bi du France 24. mais ay vie am na solo nag wax na ko. vie xam nga fu mu amee solo daf ne naam. waaw am na solo waaye du l'essentiel bi. waaw xam nga sëñ Fallou. jullit naa fi la baax na. waaw waaye def farata moo ko gën. effectivement ku bëgg a bàyyi jullit farata di def naa fi la. loolu man nga ne naa fi la ja parce que baaxul. effectivement koor tatawwuan coobarew baax na. waaye ku bàyyi weeru kooru mag wi nekk ca weneen weer wa di ko fooyee. def wala nga war a def foofu laay waxee. mooy fekk say l'essentiel mooy sa candidat nga war a liggéey mu dem présidentiel nga war a liggéey mu dem ci palais ba nga ne fi naan ay vie di ko partage loolu du liggéey bi foofu laay wax. waaw. te France 24 bëgg nañ ko leen partagé de. effectivement te partagé googu ñoom ci la ñuy amee ci la ñuy yëkkati ko ci la ñuy amee xéwal. moom nag Ousmane Sonko li mu bëgg mooy. waaw ñu tungoom ko bala ko palais baa ngi. décret yaa ngi big yaa ngi signal loolu lañ bëgg. te loolu France du ko may de. mais déclaration bu mujj bii. déclaration bu mujj bi dafa mel ni Ousmane Sonko dafa téye ay ci yàqin bu wér que ne moom mooy nekk président bu taxawee ne Macky Sall dinañ ko teg. man de loolu laa bëgg ci moom bu taxawee ne buñ toogee dinaa def nuñ ko waxee tribunal spécial. moom daal ni muy waxee da ngay yëg ci moom ne waxtu wu ne. moom dafa mel ni dafa am ay garantie que ne mooy nekk président. waaw noonu la combat. général de guerre. waaw maanaam wurta wane lenn luy tax ñu jàpp ne maanaam moom perte na combat bi. général de guerre yonent bi mu defee xasootu Uhud xam nga pertoon na guerre boobu sahiriya ba mu daanu ci pax moomu ba am ko déclaré ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dee na ba guerre bi commencé am nu mu demee bi yonent bi génnee ba am ko gis ñoom ba nga wax ne yonent bi mi ngi nii te yonent bi da ko tëj loo gémmiñam pour nga ko noppil nii da koo junj nii taal teg loxo ci gémmiñam ne ko ñu noppil pour nga xam ne moom ka déclaré ne yonent bi dee na tax na saxaaba yu bari daal di yoon jax daw kenn ci ñoom ku ñu wax Malik moo ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu léegi bu dee nag ñu leen dee ci lim dee après lu ngeen bëgg dee na dee nañ ci lim dee am ñu daw ngir comme général bi dee na wala en tant que Sonko général boo xam ne moom moo jiite liggéey bi moom mooy koo xam ne waxtu ne dafa war a gëm ne sax affaire mi ngi ciy loxom loolu la war a gëm te effectivement mi ngi ciy loxom état bi seen wëri gi gépp bu nekkuloon ci loxom ni du demee nii de war naa bañ a ne ci loxom nga xam ma nga ca prison yee nelaw effectivement waaw yow lu toll ni yow si àtte la ne la da ngay dem prison demoo prison lu toll ni yow ñu kar la ci yoon na yow da ngaa wàcc aw yoon mooy bi Antoine Diome di daw RFM naan déedéet kenn jàpp ko ma nga këram toog ngir daw musiba waaw ngir daw musiba te ba nee ba yow ab ministre ñëmewu la ab juge ñëmewu la ab président ñëmewu la kooku vraiment dëgg rek am nga sécurité de xanaa xamoo ne ñun ñii dañ bëgg wax mënuñu ko wax waroon nañu am sécurité bi Ousmane Sonko am nga xam jërëjëf sëñ Modou xanaa ñu bàyyi la rek nga baaxee ñu ci ñaan gi balaa ñu jeexal waxtaan lan nga ñuy baaxee tey ci waaw li ma leen di baax rek maanaam ñiy faral di tukki te bëgg a tukki wala ñu ne ci réew ma te bëgg ay kayit wa amma man uutee kitaabahu bi yamiinihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira xam naa ne waa réew moom émission bii jàll defuma sa numéro samay numéro mais liñ ma woo ci ay jóge réew ma naan ma maa ngi sant yàlla de damay lijjanti kayit wala naan maa ngi sant yàlla de Allah xam na day subaak tey gi képp dañu bari woon nañu ne ma am nay kayit am na ñoom dañ may tuumaal da ngaa ami jinne moo tax ñoo ñu joxe kayit aw may jinne ma wax ko mu leer aw may jinne de damaa yor xam-xam bu leer képp man aw may jinne bien sûr loolu dama koy assumer sama aw may jinne waaw wax dëgg yàlla damaa yor xam-xam bu leer nañ boo xam ni boo ci jëfandikoo ko soxlee kayit lu facile la mu am ko de du ci sonn ku bëgg a jàkkaarloo comme Amérique moom li gën a bari ñoom boo jaaree ci voie boo xam ne voie normale siis bi ngay jàkkaar lool boo ko yayee ci wax mu may la ku war a dem siis wala nga def dépôt rek naa ko yëg wallahi wa rabbil kahbati boo jàkkaarloo moom loo ko wax dana ko def incha allah loo ko wax dana ko def jërëjëf encore une fois it mbirum néew kattan ak ngóora faj nañ ci ay nit ba ñu ngi ñuy sant nañu gërëm gis nga alal neex na lool kër yi rafet neex na lool waaye yor ay soxna ci biir kër maîtriser leen te wér gi war a am ci yow amut loolu munta ne nit mënoo leen a jox alal ba maîtriser leen faaw nga wér boo wéree maîtriser leen jërëjëf encore une fois itam rab yàqal nañu bari waaw ci wàllum seen wërsëg di daal di liggéey bay bëgg a dee te doo am dara boo kos-kosee ba am dara denc ko sax ba jàpp ni da nga ci def programme sangam faaw dara jógee fee na xës ci sa kaw jël ko mu dem yooyu dimbala nañ ci ay nit ñu bari subaak tey gi ñett ñu ma xam ñu ma woo di sant def gërëm
naa ma dañoo bëgg nag léegi gannaaw bëli tàggoo nañ ak moom te ñoo ngi sant ñoo ngi gis suñu bopp ci lañ waxante woon dañoo bëgg wutal ay kaaraange bien sûr dama ko wax nit kuy wut dara ba am ko itam da ngaa war a toppaat ci ginnaaw wut kaaraange waaw jërëjëf sëñ Modou kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek su ko defee waaw li may tàggatoo rek mooy sénégalais yi Ousmane Sonko bu ngeen xoolee ba mu suux bu ngeen xoolee ba demul ci présidentielle bu ngeen xoolee ba doon président 2024 réew mi dootu leen fexe luy sotti réew mi dootu leen ci doon dara te amatu leen sécurité du ngeen amati jàmm du ngeen amati lu ngeen bëgg ci réew mi mën a sotti mooy 50 ans yi mu doon wax rek da koy ëpp sax daa baax di ko waxee du koy ëpp da koy ëpp di dem te su boobaa danañ leen traité noo xam danañ leen wan ne leen yéen seen i bëgg-bëgg dootu existé dootuñ leen may sax fu ngeen organisé wala la wax fu ngeen organisé ba àgg ci niveau yi te organisé wu ngeen ba àgg ci niveau bi état yëgu ko organisé wu ngeen ba àgg ci niveau yii te France yëguñu ko organisé wu ngeen ba àgg ci niveau yii te maanaam jëm lobby nationaux ak internationaux yëguñu ko kenn ku leen ko koy tuumaal naan daa bañ a sëriñ naan daa bañ di te kenn ku koy wax ku ci wax dëgg ci ñoom amut man mën naa laa wax lu leer am na ci ñoo xam la leen too doon ay député maanaam bañ guñu maanaam tudd guñu tudd sëriñ di ci tegu ñaaw def moo tax Ousmane Sonko bañ waaw loolu man maa la ko jox mu nekk lu leer am na loo ma fàttali sax waxaale woon na ko ci kii mooy taqale bopp ak baatu Pastef maanaam tas ko ba mu ne tasar ci plan yi la bokk waaye mënuñu ko loolu li ko gën a yomb kay mooy jëmmi Ousmane Sonko mi mooy Pastef daanaka effectivement te léegi mënuluñ ko dara comme mënuluñ ko dara mënuluñ Pastef dara wasalaamaaleykum mais ñi ngi jàpp ay kiyam tamit ñi ngi jàpp ay général am yëpp ñooñu ñuy jàpp noonu waaw ki ñu soxla kenn kenn gis nga bu ñu jàppoon Ousmane Sonko ba ca El Malick Ndiaye bu mujj bii maa ngi ñëw bu ñu jàppoon Ousmane Sonko réussir nañ lépp bu ñu jàppoon Ousmane Sonko te perte ña ñu jàpp réussir nañ lépp buñ jàppee ñeena te perte Ousmane Sonko réussiruñ dara man maa la wax ni Ousmane Sonko mooy Pastef mooy bopp ba mooy genn ba mooy diggal ba moom la nit ñi bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm di joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan